man mii waxal ak yéen di waxaat ak yéen fii lañu ma seexale muy sëriñ Daaru Seynabu ci biir tool bi ci lañu ma seexale ci la sama baay liggéeye ci la sama maam liggéeye ci lañu ma seexale ba jox ma sax bisu màggal gu Cheikh Mor Diouf Diatty bis bi mu njëkk a gisee ak sëriñ Touba ak bis bi ko sëriñ Touba yiwee ak bis bi mu tàggu see tool bii koñ bu ne ñu teg ko fa mu raay ko ni ko maa ngi tàggatoo ak yow ba ëllëg yawmal xiyaamati lakbar nga fekk ma fa noog taalibe yi fi la ma sëriñ bi seexale fi laa seexe ba bis yooyu ñu jox ma ko ma di ko fi màggal bis bi sëriñ Daaru Moor gisee ak sëriñ Touba ak bis bi mu ko yeewee dénk ko saw jant li tàmbalee ci raay bi ba ca géej ga ak bis bi mu ñëwee tàggoo see tool bi wëlbatiku delluwaat deeru wàccu bu liggéey moom la ñu ma jox ndigal at mu ne ma woote ko def ko màggal ñu di ci wàccee kaamil di ci ñaan di ci def lépp loolu la ñu boole fii ak bis bi sama baay wàcce ab liggéey muy Serigne Dame Ndiaye nu yor ko fii di ko fi def nañu ko fi ñeent fukki at ak juróom-ñett le 16 mai moom la ñu ko def at mu ne le 16 mai la ñu koy def 24 heures lay doon suba bu ñu xëyee ba waxtu wi dellusiwaat suba noonu la ñu koy def bu bëccëg boo xamee ne yor-yor bi sàqi na 10 heures jot na ñu ngi ca kaamil ya ak xasaayid ya ba ñu julli tisbaar bu ñu jullee tisbaar ba noppi delluwaat ci loolu ñuy wax berde nu berde ko wëlbatikuwaat fanaan ci penc mi jàng yi xasaayid yi sikkarulaa lu waay man ba asamaan set ñu ñaan delluwaat ba déwén loolu fi mos a ñaan nag sunu borom a nga ni koy defal yàlla nga ni ci suturaal asalaamaaleykum wa rahmatullah ndax cër bi nga yor da ngay fam ni tegg fii taalibe gi rek waaye saxalal loolu de saxalal loolu waaw sax ci dàkk sax ci dàkk rek sax ci dàkk rek ku muñ muñ ku muñ muñ ku muñ muñ ku muñ muñ ku yàkkam seytaane nga àndal waaye ku muñ muñ moom la sama baay daa wax jërëjëf ah jaay ñaan auzu billaahi mina shaytaani rajiim alhamdulillah bismillah jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm alhamdu jàmm lillahi jàmm rabbil alamina jàmm rahmaani rahimi jàmm maliki yawmi diini jàmm iyaaka jàmm nahbudu jàmm nastayinu jàmm ihdina jàmm siraatal jàmm lasina jàmm anamta jàmm alihim jàmm xayri jàmm maxloobi jàmm alihim jàmm wala laa dina jàmm amina jàmm barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba barke maam Cheikh Ibra Fall barke maam Cheikh Ibra Fall barke Cheikh Mor Diouf